bismillahi rahmani rahim ñaɗa sakku sankem xasal jekki nañ ndaxam nañ ne sankem amul menn réew ñaɗa sakku sankem xasal jekki nañ ndaxam nañ ne sankem amul menn réew ñamur yàlla may ngëm ñu nangub dogal nangul nañ la sak pal tenee nañ la wiiw ñana tag yonen ca baawan jotul sa fukkeelu àndaar ya sàkkaaña teew labur yàlla dencoon ci ruuxuk yonen danga donn loole yoroo cër bu niiw yow Cheikhul Khadim labur yàlla dencoon ci ruuxuk yonen danga donn loole yoroo cër bu niiw dangay waayi yonen ca suuf ak ca kaw ba tey peyi diiwaan sa turuwaa fa siiw xadimul mu xafaa la góor ñey sagoo ña dem jëkk sa ñëw newoon nañ la wiiw ña dem jëkk sa ñëw newoon nañ la siiw dangaa jël ciru pépp jël yit péfét li lee tax ñu lay soow dangaa gàddu coow ci coow sax lañuy yem ña daa jima baw wedam nañ ko daa matt faf nañ ko yeew sanoon yépp sooy nañ ba seen lépp fay murit yaa ngi jóoruy xasida ak géew géwél yaa ngi lay way te géeri ñaa ngi way wayaa kon bi yaa suukar na nga suñ këlli soow géwél yaa ngi lay way te géeri yaa ngi way wayaa kon bi suukar nga suñ këlli soow sëriñ Bamba laay way di sàlloy tagam selew tilma man baas ba bis bañ ma yeew sëriñ Bamba yaa tax nu gëm yàlla mii dogoon yow ñu juuyoog yoneen dal di réew dogoon yow ñu sàggan ci julleegi koor dogoon yow nu sàggan ci aj ngeen ji réew dogoon yow nu sàlloo nelaw bay xaran te def faw sun lal yi muy taddi néew dangaa fekk nun ñii nu am raggi xol nga faj xol yi weexal ko ba mel ni meew ndax am réew yi bii daan yi xam nañ la tey sërif yaa ngi ñëw fii ba wa seeni réew ku lay dëddu tey jii xolam gimmiwul ku muus kay dalay seeru ñëw naa la ñeew ba wolof te géejug nga jël ak njariñ ndawal gaa ngi ñëw leen bu leen jiima joow ña daa suubu fafkaaya tey perte nañ ña dem lak ca seen ñoñ gisul seeni néew leget yaa ngi yow daam sarax mag ndawal ndeyaa may ña daa xaar sa ndën leeka biiw te yaa tooxuloo yibra faateeki yibra faal ak sëriñ ndam ba ñuy xonti géew ña daa sàkku sam kem du gaa ñi ma lim nde xam nañ ne sam kem amul mel ni réew dogon Bamba lay laaj lu réew mi di jar xanaa tus dogon daam wolof ñàkk cër dogon Bamba lay laaj lu réew mi di jar xanaa tus dogon daam wolof ñàkk cër dogon Bamba kon tey nu féeteeg togal di parley farañ seeg di raf leeli cër dogon Bamba kon tey nu réer ak njulit te kon noo ngi fóoneeg di kart ak di njar dogon Bamba aad ak bi daa duñ fi jóg demoo daj ci buutam folet seeni car dogon Bamba wuur ak dameel ak barak dañuy des ci réew mi di yew ak di cor sëriñ bee toxal raa gadaa xew ca la ba ñuy taaji daam san di fott ak di njar sëriñ bee waral tey balam mbay taxaw di nodd ak di kabbar faseg yooyu cër tanor saay mu seexal sëriñ Aliyun te seexal fa cargaan sëriñ Babacar sëriñ bee waral siin fanaane durus fa kër tumbandoo féen di boolooy zikar mu def doomi wuur yi murit ñëpp gëm ba ma Abdoulaye xaar di lim boy sagar tubaab yam dajeeloon dem ak ñoom gabon ñu rot daanu janjang ni congum badar sëriñ Bamba moo far jalooray tugal te sampab jalooreem ci réew mi du far firil nañ ko raayaw ngëm ak lépp ndam ba muy fér-fér yi wéy sëriñ ba di mbër mbërum yàlla maa ngi te maa koy wayal doonay Moustapha ngi murit yam ko dar jalooreem ya gàkkul te mbooram sewul manoo rey sëriñ bee saxal fépp ngor maqaamam yi suuxal na mboolem ñëwey yanaa yaama jommal ña daa wuy ji ndar te yitte ma suuxal karamay wali juney dégg uwoy soom ci biiram ne mër te ngir yéen fi xàlloon te ñuy sañtu xol dañuy feeñ ci ngir mii sëriñ Bamba tër ngirum jublu yàlla ak liggéeyal yonan lëmbër yépp daa raste Bamba ko for ma ne bàyyil ma gépp ndaana njoy
te daldi fob sa xéegi way jébbal këriite bépp kay di daane ay waada ba ub bàyyil ba gépp ndaana njoy te daldi fob sa xéegi way jébbal këriite bépp kay di daane ay waada ba ub songook tubaab yi daane leen lang ak sëriñ si gétti leen wa mat murid yi jàlle leen tey cam su kenn mënula daf mbër yépp xam nañu bërëm lamboone bàccinab turam ka yàlla ñuulalab deram mu dib ajam borom arab kebam amul ci der bu weex daan na te bocciwul di xeex yeesal ni diine sampi seex fab ndam ya def ci seeni dat moo gën ci nun ndey ki bàyyi te gën xarit gëni na jaay moo gën lu ñuy jënd ka jaay tey weeru ngëm u feqe njub moo dàq bépp rootuwaay te moo di ngën ji delluwaay di wéeruwaay di làquwaay ci sépp cam su bëgg a jub moo dund ci nattoo ki tiis ñu di ko yan balaa yu diis mu di ko muñ ba diina yees te njàmbatam mosula jib biram yaraw na kuy xalam te lottuloo na saay xalim taarixu jox na koy xëtën te doo ca fekk as ayib ñëw leen te jox ko seeni tum bur yàlla ubbi nay gëtam ba wan ko géej jëmuy dëtam njàccaar la baada war di ngëp mulkul alil baaxil qadim jaalahu asna xadim boof leen te banque seeni woom way xam ya nee nañu groupe yaa doonu jiini doonu faas yaa doonu mbër ya defi taas amoo ci gaa yi diine maas kala xamul rekk la yab yow Cheikhul Khadim amoo ci gaa yi diine maas kala xamul rekk la yab yow lañu fal ci mbóoti kun ngal doole bamba yaa di kun te yaanu tàkkatal bakkan ci géej ji mbew ya defi lab yow lañu sànni woon ci géej ñuy fas ne doo génnati géej yaay géej ga kabbaran ci géej sëlmal jëlub daram yëlëb yow rekk yaa demoon nga boŋ jógante woote jam nga ñoŋ yaay waane mbàkk yaa di mboŋ jommal nga sax jinne ki rab kawtif gi yaa di menn kuuf yaa ëpp ñépp lépp fuuf sa boppi noonu jëm na suuf say soppe si gini garab sa ndam yi mbàkk jëm na kaw siiw nga ba daj fenkoo ki saw tey ñépp naa la aw law ndaw ñépp yaa ko boole ngëp allahu moo la mi ngi leer waa jula dëddu dal di diir waa jula dëddu dal di réer allahu moo la mi ngi leer waa jula dëddu dal di réer jaw falfaraa nga dëkki diir ba ne ko tëf mu ne këlëb yow rekk daani rabu duuf ngërëm ya yow lañu ko roof waa jula gantu dal di xiif bay war di xaaraanaka leb yaay ndan di yaay doonay rasul sax ba yebee nga seeni tool te yaanu womatal ngëneel ak ndam yu suuf mënula rob caqub njulit gi yaa ko nos kooteeg tubaab yi yaa ko tas pal yépp yaa xëy ne ko cas ngërëm nga xonte say xalat ewaay ya ndaw sàmba ewaay mboolem lu di fi yéema waay yow la ko yàlla buur ba jaay cër yépp yaa ko fab ko def lu dul di la si boor te daal di jóg sóobu sa mboor du am ngërëm ca pays buur te fu mu taxaw ñu ne ko sib yaa làq mbooleem cekkutéef te làq mbooleem paggutéef waaju la sopp dootu loof du goole kenn du ko xarab liimaanu yaa ko teena naay lislaamu yaa ko teena saay lexsaanu xaw tuuti mu daay yow yaa ko rëkk ci say warab Cheikhul Khadim Cheikh Bamba may nga alxuraan ay kër yu muy fanaan lu jiitu lii def daa teraan am til mbalaan ki dara yow yaa jógoon di ko lalal yow yaa jógoon di ko dalal te yaa ko daa wutali lal di ko gëttal di ko lalal teral ko kenn du ko xalal di fab alal di joxi gaay ñuy aji màkk ak jullikaay jaaraama Sidi Anta Njaay ajam nga yéem nañu arab yow dekkalaat nga weeru koor woor nga fu kenn mësula woor gabon ña yaa fa jëkka woor ba fay dogoo xobi garab faqir yi yaa leen azakal miskin yi yaa leen joxi gaal sam kenn amul ci Sénégal am tel ci Asie ak Europe kàbbar ci jéeri jóg taxaw kàbbar ci géej jën ya daw wallahi Bamba maa la naw gàcceel nga koy lekk dugub la tàmbalee ci aadamu ba yëg si tey ci xaadimu mbër moo fi gis la muy damoo rëyul ba jot sa benn tib Cheikhul Khadim suural sa ñooñ ci benn ñaag màndal ñamar ci benn baag njiin lépp njaaga yaa di njaag sa ñaag bi fees na lépp ndam wóor yépp yaa leen ëppi reer sëriñ si yaa leen ëppi leer te buñ defoon misaali weer ngay ramadaana ak rajab
sabarke be fi toppi maam ba cay sëtam samay gi daam day saama day sitis ju saam su faaliwul njaqi jasam yow la yonoon ba méng cër nga mel ne laylatul xadar ma di la bàkk jëm fajar te di la kañ ba siq sab xalam la teena maa nelaw gërëm la teena maa selaw moo xam mu tàng mbaama liw saa yaari tuñi dootu ngepp yaa gétti xaatim ak xarim yaa gétti xaatim ak xarim tapp nga bàyyu fat jirim jox koy ngërëm ak i dërëm sak taba gétti gépp tab su lëndëmee ma lay jeneer ba néeg bi tàmbalee yandeer saw tagg tax ma fàtte reer te peere yaa ngi nii ñu saw tagg may na mag cofeel xalam la def na mag njëfeel lew naa la laajuma goreel lew naa la domm yaa ma ngëp ba nga jógee la ñépp goor fi sa kanam di la siboor géwél yi joobe nañ sa mboor sërif nga yaari wàll yépp mboolem gënali yaa ci buuf yaa ëpp ñéppi dongo fuuf say laa fa dambe kaw ba suuf musle nga ci céeléeki jàpp dogal nga réew mi wuumi njaam doomi damelee ñëw di raam moo tax mën a jaaraama daam yaanu musal ci mépp ndam yaanu musal ci bépp góom yaanu goreel ci yooya buum nasaraan bi yaa daggab loxoom ba dootu xacc ba mu mépp ahmadu faa jamaa ngi fuur rangoo mayam ya mel ni buur te yaa ko ragg booti biir ñoddil ko cër yam yàgg mépp yow yaa defal Cheikh Ibra Sarr keroog ngërëm gu dootu daar Ababacar maj surba Sarr yaa tax mu daar tëbbu ko tëb gedee ngi mel ni mbambulaan xam-xam ba gétti nay seyaan te yow la tàllaloon bagaan nga def ca xam-xam ak adab sëriñ Momar ma sañ ci saam yaa tax mu teggi saami saam kaamil ba moo dig naafilaam ki lee di ajabun ajab cheikh ma di baari yug walaay maam cheikh rijaara am inaay jàmbaari njaane abdoulaye yaa leen tibbal lu fesida jàmbaari ñu ko keeki ndaam yaa tax ñu gétti seeni maam yaa tax ba ñuy sukka karaam defar nga yaari wàll yépp kenn mën na lim ñi nga defar ci nit ñi ak li nga defar ci jinne yow la yàlla far gar tombe yaari yi xëlam ahmadu tee nga faf taxaw doo jot ngënee lam yi ba faw loo gën di lim muy gën di ñëw lëmal sa lim yi doo ko dab fekkoon nga njàmme way ba dem kañ nay jaloore suñuy ndam kayree ngi noonu faf wedam te Baabakar musula nget Cheikh Ibra Diop moon machar ak Samba Diarra mee fa ndar Cheikh Mounu Jaw ku nee ko dar xeet nañ ci géejëm ya ba la ko tef la ci biir mag yi gëléem waaye du teema dëkke meem tef la ci biir mag yi gëléem waaye du teema dëkke meem di tagg Ahmadul Xadim njool yaa ngi may ndaamalu sob mënee fu koo dab ci xalim mënee fu koo dab ci xalam manding la ñépp a cay gëlëm kuy ngacc ci géej du ngabbi ko yaaram ya way nañu ba wéy ajam ya way nañu ba wéy fégal ma jóg wal sama ay kàndang ci kuur ñuñu adab gënu ndamam ci lay faloo di xaal ci àll ya muy solo ngir way ko rekk am solo kii ku ko mooy jami njugub jantum nga ñëli noo la jéer jawwal farangi noo la diir yaa tax ba ñuy aña kareer cërandi wur ye ci Europe yaatee ba ëngu yépp neen yaatee ba sëll jooyi ween ba nga dënnoo ba lalu xiin nga màndaloon sunuy warab ba nga tawee la fépp tooy ba nga rukkee la fépp nooy kenn gisatul jarga ju yooy te janj xol yi tooy na jub xooy na xet ba nga uppee la fépp feex ba nga ubbee la ñépp seex yow rekk ka baroon ci mbeex lum loo nga gaa yi yàlla yépp ba nga jógee la diine yees ba nga jukkee la dab yi fees yaa gën ci xol te gën ci poos yaa gën la ay bato di yëpp yaa gën wurus te gën jamaa sa dëkk bee kawee jumaa seere samay bu ay jumaa foo romb góor ñene groupe yaa daq ay palaki cir yaa da duwoon kër gi jur wallaahi bamba yaa di mbër te yaa fili ngir mu jur yaa nekkoloon yàlla ba woos te jàmbatoo lu rekki tiis waaju la noonoo mata ñuus yaa daane noonu yàlla yépp xemal afiisi moo la xaar ba xemal afiisi moo la aar ba max taxul sa keno daar gayndeg ndarak nagu Dakar du la xëbalte du la xob wuri wuri jàlle yaa ko gañ te pey yàlla yaa fa sañ kàkku si waa ngi maa la kañ ba ñëw sa kër ne fi jësub yaa ma defal tawféexi way ma dappetoo la naa la cëy di way nga may yële bi may mos naa sa pallaxiti ndam dànnal nga baas muy joori saan ba jam fasaaxatul lisaan di yulli am daawun isaan ci ay wolof ak arab su ma jógee ba jëla way
ci ay su ma jógee ba jëla way sigiré ñëw ba xol bi say lu ma janal jóg ni ko xuy di saf ku daanu jili rab anama yow anama daam palamtu naa la ne ma naam anama yow anama daam palamtu naa la ne ma naam ubbil sa xol ma ne ci kaam ray ma ci Mbàkke faf ma rob cofeel gi tax na maa gëlëm waaye Mbàkke te nga maa sëlëm sarax ma may ma say ngërëm musal ma ciy jinne kiram nangul ma yooyu xéegi way jomb na gépp ndaana njooy yaa ko yeyoo na nga ma may yàgg ak wér ak barke ki njub salla ala xayril bashar rabbun yajuudu bil bushar wa ali ak ña ko dar di daane ay waada ba ub kon noo ngi sant bu baax xam najjatani yawma min hawdi ila